أبقى سلام
bismillahi rahmani rahim waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp tey nuyu mbokk taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa jotaay bi Sëriñ Seexuna Mbàkke di ko jox wàccuwaayam bu baax waaye di ko jéggalu kàddu yi nga xam ne ñi ngi ko yëkkati ci kanamam te di ci laajaan bi gënam rek ay di siyaare bu baax Sëriñ Abo Mbàkke di sunu kilifa di sunu royuwaay ci yoon bi di ko jox yéeguwaayam tey nuyu bu baax mboolem waa daahira Nooru Daarayni ci jiitalu Sëriñ Waxtaana Jóob ak mboolem mbokk taalibe yi ñu àndal di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci gox bi waaye di nuyu mbokk taalibe yi waa fédération Taysiroul Massir jël nuyoo bi seen bi teg ko ci loxol jëwriñ Sëñ Daawuda mu jotal ñu ko ci tur ñëpp rek di jéggalu bu baax kàddu yi mel ni jotaay bi moom jotaay yu teewlu la ndax fu ñuy yëkkatee xasida sëriñ bi foofu teewlu rek moo fa war xanaa wax ci kàddu yi fédération bi rek ci ànd bi nga xam ne ànd nañ ko mbokk taalibe yi di waa Nooru Daarayni di liggéey ak ñoom fii ci fédération bi nga xamante ni si Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo ci jox digal mu lëkkale mboolem daayira yi aju ci gox bi yëpp ñu doon ñoo xamante ni si ñenn leen ci liggéey bi doon ci ay jàmbaar yoo xam ne loo xam ne ñu ngi koy yëngul sëriñ bi rek kenn du leen ci mën te ñu ànd ko mbokk taalibe yëpp ndax wa'tasimu bi hablillahi jami'an ne wala tafarraqu tàqalikoo te ku ne xam ne ne gisuñu bum waaye li ñuy mooy baat bii di kalimatu laa ilaha illallah bi nga xamante ni si képp ku fi mas a jaar rek ci baat boobu rek nga daa woote Sëriñ Tuubaa mi suñu yaakaar adduna ak alaaxira xasidaam yëpp mboot mi doo ko xoolee ba ca biir mbootum laa ilaha illallah rek la ko tënkee ndax ilaa tawaali fi yaqulullaahu asraara laa ilaha illallah kon buum googu lañ ñu jàppaloo loolu nag lii dafay doon kon mbégteem sëriñ bi murid di ànd bëggante ngir jëmmi sëriñ bi rek tax di liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci gox kon nag loolu ñu ngi ci sant mbokk taalibe yëpp di wax ne li sàkku daal ci murid yi mooy ñu teewlu jotaay bi te ànd ko murid yi ba keroog ñuy yeewi waaye di sant bu baax waa kuréelu fédéral bi nga xam ne ñoo doon yëkkati léegi ci njiitalu sëñ Modou Fall bi nga xam ne moo jiite kuréel gi di soññaat sama bopp tey soññi murid yëpp képp koo xam ne jàngatu xasida nga rek te yàlla mën loola ko ñu ñëw liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci fédération bi li ñuy faral di wax rek liggéey bi moom ñu ngi ciy tàllal loxo mbokk taalibe yëpp ndax bunt yi dañ koo tijji muy la porte est ouverte grandement te benn jubluwaay rek la ñu am muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa te loolu bu ñu boole suñuy doole boole suñuy jëmm lu ñu mënta liggéeyal si gox bi sëriñ bi amul kon ñu ngi ciy woo ñëpp di jégalu bu baax kàddu yi donte ne ay kàddu yi ndigal la woon rek waaye jàpp naa ne barab boo xam ne xasida yi sëriñ bi dañ fay yëkkati foofu teewlu rek moo faat kon ñu ngi soññ suñu bopp tey soññ murid yi bu ñu bàyyeekoo fii ci bis bi nga xam ne suba insha allah ci dimanche bi amaan nañ lu mel nii muy bokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci seen mbaaw kàmb di def seen bisu xasida suba at mu jot ñu di ko àndal murid yi kon nag ñu ngi soññ murid yi képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu yi daal bu subaa bu ñu xëyee rek ñu àndandoo egg ci école bi dundal bis bi ci xasida yi buñ ci noppee ci dimanche bi le 10 insha allah am nañu daayira fédéral loolu tamit nañ ko bàyyi xel te waajal ko ñu ngi tudd bu baax di jaajëfal sëñ Mor ci tawfeex gi ak bis bi nga xamante ni si gànjaru la lool di ñaan sëriñ bi defal ñu tawfeex
ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri te suñu borom defal ñu si ngërëmal Serigne Touba ñu ngi jéggalu bu baax.
Amen.
رشدوا بالاني الله ومختار في ابد فاضلا وفوت بما قد وتو الحسد هبات ربي كفتني كل مهلكة يسفو جنابي بها والقلب والجسد وسقط بالاكرم المهدي بلا حوض وساق فتنا لغير دام نسد ربي الاله وخير الخلق واسدتي والقاد لي خير من قال له الهبود بالمنتقى حتى ربي ما علي معا من قال لي اجر من بالحق قد نبدوا بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يسول الغزال والجول والكبد تزكى صلاة بتسليم على سندي محمد مؤمن بالخير قد صعدوا بالمصطفى في جميع آل قدس صلاة بسلام من الباغي والوعد هني إلهي بالماء الوقوق محا من حق من قربوا مني ومن فهدوا رديت عن مالك المؤمن يبشرني إلى الجنان بخير لا تنال يدون شكرت برا رحيما لا يوجه لي إلى بشارات حسنى لا تمس يدون أغناني الله عن مكر وعن أسد حتى ما نقمات النفس والكود من خالة النفس قوما والحياة رضا حتى مع أنجنا بالله والكود أن يابى الله بالمختار سيدنا حقا به ليس ينفعنا ويسفد ذل من معاد رسول قد مع أسني بمصر من ليس يعرف ملك والنفد ينفع بغير يظلم كظلام معا بمهو من هو رب العرش والسمد ملكت خير صلاة بسلام لمن هو الوسيلة من بعد هو الآد اللهم يا اخوتي لا تعالى الكريم صلى وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وبشر صلى الله تعالى عليه وسلم بهذه القصيدة وأملي فيها ما لم يكن خط لغيري ولا يكون أبدا لغيري من الخوارق والعجائب والكرامات وجعلها لي أمانا من مكاره الدنيا والآخرة وتقبلها مني بقدر عظمة ذاتك بقدر عظمة ذاتك وبمقداره صلى الله تعالى عليه وسلم إلى شيء يسوءني أو يضرني في الحال والمآرب آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين sopp nga yitte soppulu topp nga yitte toppulu yaa rabbi jëf nga jëfi buur yaa mën a sës rëkk ci buur yaa mën a saytu gaay buur digal nga buur ak gaay buur ñëpp a ngi bëgg ci yow buur naka ma xam ne du ma góor teer ba xam ne yaa di góor laa ñëw te naa jaajëfe góor saw des a tax nit ñëpp suur man du ma lëf du ma dara te kenn du lëf kenn du dara yow yaa di lëf yaa di dara làq nañu bu ñu dóor tegal bu ñu dóor sunu kokit bu ñu ko dóor te ko tamit bu ñu ko dóor noo ngi fi yow di sabilir tegal bu ñu daan sunu kokit bu ñu ko daan te ko tamit bu ñu ko daan bu nu gisoo la nga ko buur yeneen ba def ne la jiba na nga la def paaw jiba te bu nu wàcc bu nu baa def na ku jëkk ku bari muur na nga la def jibay ngërëm ngay feese feese di ngërëm te feese feese di ngërëm faaw te dem waaye buur jaaraama gaay Bambay Bamba di sangu sang yi yéen a bi njiital dongay am ngeen dam tay ëllëg seenu sëriñ tay moo fi gën gannaawam it yéen a fi gën moo gën sëriñ si yéen a gën nag seeni kem dëgg leen a gën lii fàggu sax mayewu ko di tëju rëy mayewu ko pexe mu rëy mayewu ko mbay du mayam nawet bu jag ko yàlla may ci sang yi ko yàlla may ci sang yi sang ba gën ci sang yi may la nga gën ci donga yi nga xam ne ak baaxama nag yéen a gën a sëriñ ku ne yéen a gën a murit ku ne
sëriñ bu nekk xam na ni yéen a gënu nitam bu dog asaka daala te sarax la donga daa boole di jox ab sëriñam te di ko wax sëriñ bi maa kamata yëpp benn sëriñ musulaam ku koy jox juróom lu dul sëriñ bi ak ñooñam ku wedd lii mata alak sëriñ bi daara masaam ku koy jox juróom di aw ndigal di wut ngërëm di boole guddee di ko jëg jomb ko ngir def na lu kenn deful te daj na it lu kenn dajul te dem na it fu kenn demul ba ñëw ñuy door a jóg ku jóg di daw duutoo ko jot ku war fas duutoo ko jot ku war saxaarit doo ko jot fa mën a yàlla ko fa teg ku wax lu dul amul morom te fam bi dem jébbal ko moom ak digalam def ko borom yàq na fenn du ngeetagal yàlla nu boole nu yërëm faaw te may nu ngërëmam fegal nu ak mooy digalam kan ca kaw tey ëllëg lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ak sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko ca toppul ndigalam lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ak sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko ca toppul ndigalam kem loo defal nag sa sëriñ am lu na toll ci njariñ loo defalul nag sa sëriñ boo ko bëggee doo ko am ak teratan ñekkul dara waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara lii ma taxam te ma tëggum ku jóg ba dem ci teratan téebuwoo dara du bét te sëriñay ab teratan du joxe ci neeni yëfam boo dëggatee yow seen ndaw soo xam ni moo gën sépp ndaw boo daw di jëm ca soosa ndaw dawala daw wuti canam boo bëggatee ci sa sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ sëriñ ku koy joxe njariñ moo di la jox ay njariñam ku yar yëfam nga yor sa yëf ba lépp dàq la sa yëf dinaa jëfam yaa gën a jox ndekoon sa xel du ko xaram bul jay sa bopp du ko nax xamal ni ka biisu la jox lu dul li ngay jëfal ka wax ak dëgg rek am xoram bul jéem a saxle loo jiwul ngir jéem a saxle loo jiwul am xel mu gàtt la wutil ak njëkk jëm di ay ngërëm koy mooy te bëgg àjjana loolee mu bëgg jomb na loo xam ne lii nag jomb na ab dafa koy bëgg ndaxam doxoo te bëgg raw ko ne jëfoo te bëgg am lu ne sonnoo te bëgg gën ko ne du mën a am na nga ko xam te yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne ngir sopp na fàtte nag dëgg ko ne wutal ko nag ngir mu te jëm dëkk bu nit suubum ngërëm te taxawul dana ca dem yàlla li léegi ndogalam te kenn du dindi ndogalam ajjana ak topp ca jëm sawara ak moye ca jëm ñaari barab yi boo ci jëm daal di suufu am ngërëm ak lar na bay repp sasam te bañ a soññ ab añam yekki di soññ ab añam te bañ a bay gàccee ma cam bay la bay te mu ne muñ ngir ñi ngi lay toggali añ baykat bu ñuy toggali añ nay teewoo rek mbiram murit lu dul ak bàyyiku ak soññi boppam waru ko yow jëppulul te bàyyiku nga sëb sëriñ ndaw ndigalam fegal ma yow te man dara sawara ak waa sawara kaw te may nu sutura su dale fii ba àjjana ubbil nu bunte àjjana ñëpp te may nu àjjana kaw ak ndam te àjjana ak ndam lu rëy ci àddina tirik lépp lu nu neex mais dëgg-dëgg la la neex bala nu neex ak la la neex du wute ngir wute du na musal nu fii musal nu fee teral nu fii teral nu fee baaxal nu fii baaxal nu fee ba ñëpp naa kii gañe na jël nga ndamal sëriñ bu ne may nu ndamal murit bu ne ak itte ak ngërëm lu ne ak way bu ne si jafe na sëriñ bi tey amoo morom fi nit ñaar fa sa borom sëriñ bu nekk yaa ko tiim fa nga ne léegi kawe na yow ma too fa yàlla njaax amoo ko piir yàlla njaax amoo ko waa piiyam ba njaax doorom bu nit ñu naa kana barab bu nekk xam na la ñëpp na ñëpp xam na la boo tax ne kenn réere na la ku la xamul alaku na Mbàkke dangaa alakas bay ba dëgg say dagg yu rëy mu ñëw nga fab sax yu rëy may na suñuy xool sedd na yaa gën ci nit ay waajuram te gën
ca bopp ak juróom te gën ca waa këram jarom terale nga ñëpp tedd na yaa def sëriñ ma def sëriñ yaa am njëriñ may njëriñ yaa def lu am yooy nga def lu am njëriñ yaa mat ku dul yow man gi na na nga jógee fa say morom ngir bëgg a wéete sa borom sëriñ sa lay jàppe morom jëreeni waaja tànku na nga far ni mel ni ak ci géej ñu fas nit doo génn ci géej nga xëy ni mën la gis ci géej ñëpp la jant tànk na say bañ di wët wët di daw te mënuñoo fexe karaw mënatuñoo ñëwit fi yow di gàcc rëy bi ëpp na yërëm mu may nu sutura ci àddina ak laaxira te may kun may sutura sutura faaw ak àjjana yërëm nu may nu sutura ci àddina ak laaxira te may kun may sutura sutura faaw ak àjjana sëriñ bi kenn la maasal mas la am te du am moo jiitu sang ya dee faa dëgg ak yéen gis sëriñ bi kenn la maasal mas la am te du am moo jiitu sang ya dee faa dëgg ak yéen gis mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkk ko mel ne Ibra Faal ak i Seex ak Ibra Faal ñu gis sëriñ si yéen a ngi nii te ngeen a xëy daja gis te digg def nii ñu def jëbbal ko seeni kurus da yokku diine di ful wërsëg di guddalu fan di fekk loola tal karak kër ko weddi na mos ko mos moseeti ko ngir suukar la waaju ko mos moseeti faw mosal ko faala yow ko la xas ku bas di Bamba sama sum baaye dëgg jógal ànd ak sitim te dem lambar na del seen gis sëriñ ba jar xëy ni mes jóg dugg waal nga di wéy di la aja kay wut ba am téeméeri at mi ngi nii njariñ la jar la nga sey rafleekat yi ba kamar ngir bëgg koo am ba dee fa jot la it mi ngi nii noo boole nag bii sëriñ ak lii njariñ ci lu bir te kenn réeru ci ay bokkam lu mat jëng nii sëriñ bi nu yaanu rokkal yaanu roop niiw yaa teenu ab yaanu tee xëy daan yaa gën a baax doo fekk ci wëllëre doo bés kenn doo dige wor ku dul yow ak mën a yam yow rek ka fi baax ku dul yow ak mën a yam day gindi def lu rafet deloote ci bon bonam yow rek ka way ci lu baax koo xas ni cas jëme kaw rek da lay xala jëm du daanu mukk gëti jaajëf sant naa la bu baax sëriñ bi sarax nos doole ndax mu defal la lëf lu rëy lii nu fas am doole rek kay waral mu fas sëriñ bi sarax nos doole ndax mu defal la lëf lu rëy lii nu fas am doole rek kay waral mu fas te yal na yàlla defar sunu mbir ba ñutu yàqu te may nu doolu fa wa ko yiw ku yàlla wallu nga fàtte coono yal na nu may nun ñëpp wallu bu rëy buy tax nu jot ñam raw subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin لمن سرسل اليمان كما سرسل الشيطان والجن والحمام بدادي وأقلامي لمن سرسل اليمان كما Yeah.
No!
بكوني خديما للذي خمد فرجا سلمت من الأداء طول الالتجا لربي وباب الله لم يكن مرتجا من الأبدان
بحقتي